أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون bokki jullit yi di jaakaarloog nun ak di dégg suñ kàddu fu ñu mën a nekk bokki taalibe yi yépp ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ni nu ko baaxoo woon a defe ci njëlbeenu weeru koor wu ne nu toog di fàttalente ak bokki jullit yi ak bokki taalibe yi war yi war ci nit ku jóg ngir soobu sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak war yi war ci nit ku jóg fas yéene topp tariqatu Cheikh al Xadim radiallahu taala anhu war yooyu mooy gëstu dëgg-dëggi la mu jamono bu ne lay dëgg-dëggi mbir ba nga di ko gëstu di ko jéem a bàyyi xel di jéem a teg si tànk foofa jamono bu ne ngay jàng ndax nit jamono bu ne war nay jël bind bu yees wala muy toog di nafar la mu weesu woon di ko segg di ko settantal lu mu gis ci gannaawam lu dul noona mu set num ko faxase ba mu set bépp bind bu yees bu mu dolliku muy jëf ju rafet ju mu war a def te dawu ko def mu jéem kem kàttanam ngir jëf-jëf jooje loolu lépp jamono bu ne dafa war ab jullit war taalibe murit ci ay yëngutoom yu ne moo tax tey ci njëlbeenu weeru koor ñu di ci indi ay bind yoo xam ni danañu fàttali ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan doxe moo ki saxaabaam dinu wonit melokaan yi nga xam ni rafetlu nañu ci ab jullit mu mel ko loolu buñ ci jëlee ay bind danañ indi it ay bind yoo xam ni Sëriñ Tuubaa ni mu daan dunde weeru koor ak ni mu ko jàppe woon ak ni mu ko fonke woon ak ni mu ko jàppale woon nit ñi ak jëf yu rëy ya mu ci daan jëf yépp fas nañu ko yéene waxtaani ci biiru weer wi bu nu ko dogalub sunu borom maye waaye kon ñu tàmbalee ci wax ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax dañ jëlee ko ci Anas ibn Malik radiallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan def saa bu rajab masaan dugg dafay wax ne yàlla na nga nu barkeelal ci rajab ak ci Shaabaan te yeggaleenu ci Ramadan loolu ak ñaan la goo xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan ñaan ka ñuy wax Al-Bazzar ak Tabaraani yu ñoo ko nettali ñu jëlee ci beneen saxaabi yu bu ñuy wax Abu Saïd al-Xudri radiallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni sangub weer yi mooy weeru koor mooy weer wi gën a màgg orma fa yàlla xadis boobu Bazzar moo ko nettali ba tey jëlee nañ ci ibnu Mas'ud radiallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ni sangub weer yi mooy weeru koor waaye sangub bis yi mooy bisub aljumua lépp kon ñu bàyyi xel ni sangub weer yi moo nuy gane si ñu seet la war ci ay bernde ak i teraanga suñu digg ak moom ñu fas ko yéen jëf yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne jaam ñi bu ñu xamoon li nekk ci weeru koor
kon sama xeet danañu mébét at mépp di weeru koor bu ñu xamoon li ci yàlla def ci ay ngëneel ak ki barke danañu mébét moos at mépp doonoon weeru koor jëli nañ ci Ubaada ibnu Saamit radiyallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis wax na te boobu weeru koor teew mu wax ni weeru koor dikkal na leen muy weeru barke boo xam ne yàlla dina leen ci woomalal yàlla dina ci wàcc yërmandeem yàlla dina ci sippi ay ñaawteef yàlla dina ci wuyu ak ñaan ci weer wii ci la yàlla xoole ni ngeen di jëkkante di def lu baax muy puukaree woonteeg ay malaayikaam ci yéen di wax malaayika yi ni xool leen sama jaam ñi ni ñuy jëkkante ci def lu baax yonent bi ni kon nag na ngeen fexe ba won yàlla ci seen bopp lu baax na ngeen won yàlla ci seen bopp aw yiw ndax kat ki taxee di dëgg mooy ki nga xam ne xañeef na ko yërmande yàlla ci biir weeru koor ka taxee di dëgg mooy ki sàggan bañ xañ ko yërmande yàlla ci biir weer wi jël nañ ci Abu Saïd al-Xudri radiyallahu anhu mu wax ba tey ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne woor weeru koor ba ñuy àggaat ci weeru koor dafay far li dox ci diggante bi ci ay bàkkaar nit ki bu wooree weeru koor te sellal ko ba weeru koor di dikkaat lu fi nekk ci ay bàkkaar weer woowu ngëneel la mën na ko far kon nañ ci góorgóorlu ba jéem koo sellal suñu kem kàttan ñu jëlee ci ibnu Mas'ud ibnu Abu Saïd mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis wax na ni bunti asamaaw yépp dañ koy ubbi ci guddi gi jëkk ci weeru koor te deesu ko tëjaat ba ñuy àgg ci guddi gi mujj ci weeru koor guddi gi jëkk ci weeru koor ci la ñuy ubbi bunti asamaan yi te deesu ko ubaat ba ca guddi ga mujj ci weeru koor ñu jële ci Anas ibn Malik radiyallahu anhu mu wax ni dégg naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ni lii weeru koor la dikk na dañu ci ubbi bunti aljanna di ci tëj bunti safara di ci jéng seytaane yi daal ni ak sori ñeel na nit ki nga xam ni weeru koor dikkal na ko te jéggaluñ ko ci daal ni ana bu ñu ko jéggalul ci weeru koor kon kañ les koy jéggal xadis boobu at-Tabaraani yu moo ko solo ca téere bu ñuy wax al awsat ñu jële ci Omar ibn Xataab radiyallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni kii tudd yàlla ci weeru koor des na ko jéggal waaye kuy ñaan yàlla ci weeru koor it du sooy maanaam du perte fokk yàlla dana wuyu ak ñaanam xadis boobu ak Tabaraani yu moo ko solo bokk na ci li ñuy xamee rëyug weeru koor ak màggug jëmmi woor ci boppam dafa bari ci xeeti bàkkaar loo xam ne bu ko nit ki defee la ko mën a far mooy koor ndax nit bu reyee nit ci kaw njuumte sunu borom dafay wax ni fa tahriiru raqabatin mu'mina mooy na goreel ab jaam bu doon ab julit wadiyatun musallamatun ila ahli waaye day wax na ni bu amut loolu nag fa siyaamu shahrayni mutataabi'ayn lay wax daal di waaye nag bu amut ab jaam bu mu goreel na woor ñaari weer yu tegaloo loolu mooy far bakkaar boobu yi mooy taxawaayu loolu yi mu waroon def te amu ko naka noonu nit ki bu giñee ni danaa def nangam yàlla dogal deful loola mu giñ ci yàlla ni danaa def nangam yàlla dogal mënu ko defu ko la mën a far bakkaaru ngiñ loolee ba tey yàlla daf saa boole woor te mooy na lele fukki miskiin bu fekkee amu ko nag fa siyaamu thalaasati ayyaamin la sunu borom wax na woor ñetti fan
daal ne dalika kafaaratu aymanikum ida xalaftum. naka noonu ci zihaar mooy nit ku fab soxnaam niroole ko ak ku ko araam. loolu bu ko defee lay tax soxna soose daganaat ci moom ba sunu borom waxee kafaar yañ ci war a def dafa wax ne bu ko mënut na woor ñaari weer yu tegaloo mu doola mën a far bàkkaar loolu yi ba tax mën a jaxasoo ak soxna si. kon koor bari na ay mbir yoo xam ni ci diine buñ la ko tegee ci alal jo war a joxe te amoo ko koor moo ko mën a wutu. naka noonu kuy aj dañuy bañ ca xaram bi wër kaaba gi ku fi rey dara. bëgguñ nga rey fi ganaar, bëgguñ nga rey fi am xëti, bëgguñ nga rey fi am picc. bu yàlla dogalee nga rey fa dara diine daf lay digal ni la lu toll ni loolee nga rey ci juri kër yi nanga ko wut kafaaraa ko rey googu nga rey rab woowu. waaye boo amul loolu yi nga war a jël rey ko ngir kafaaraa ko loolu yi dañ lay digal nga woor ay fan. kon koor bari na loo xam ni daf ko taxawee ci diine ci fànn googu. ñu bàyyi xel bu baax it ni koor fokk dañuy fanaanoo yéene ji ci guddi gi balaa bët set. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni képp ku fanaanoowul yéene ci guddi gi amul koor. kon nit ki fokk jëkk fajar war naa yéene koor woor bis bi, waaye bu demee bu julli fajar ba noppi bis boobu woor ko dutu mën a te nekk. bu ko wooree it ab xiif rek lay tekki waaye du tekki koor. koor pakk la. pakk nag mooy lu lay fegal aw lu waroon a agsi ci yow. lu mel ni daanañ yor ay pakk di ko fegoo ay jaasi ci jamonoy guerre nga xam ne bu ñu yëkkatee jaasi ji fekk nga yor pakku weñ ci sa loxo mu fekk ko ba bu ñëwee daal ci ba du agsi ci yow. mu ne koor ab pakk la, dafay fegal nit ki yu bare bare. yonente bi am na xadis bu gudd boo xam ni Muaas ibnu Jabal la ci doon waxal, waaye wax na ci biir ni ko as-sawmu junnatun wa sadaqatu tukaffiru al-xati'ata wa qiyaamu rajuli fi jawfi lleyl. wax na ko ni ko koor pakk la, waaye sarxe dana far ay ñaawteef. nit ki mën naa def lu ñaaw waaye bu sarxe ñaawteef boobu yàlla mën na ko koo faral. naka noonu taxaw guddi dinaa fi la dafa bokk ci yi far ay ñaawteef. bu dee koor nag pakk la, mooy dafay dox diggante nit ki ak def ñaawteef. sarax day fekk ñaawteef bu am ba noppi mu far ko, waaye koor pakk la, dafay dox diggante nit ki ak mu def ay ñaawteef. jële nañ ci Ataa ibnu Abi Rabaax bi muy firi ayab alquran bi wax ne yawma tubla sarairu, moom dafa wax ne as-sarair mooy koor ak julli ak sangu janaba. daan yooyu ñooy as-sarair. sarair mooy ay mbóot, te suñu borom dafa wax ne danañ dem ba bés yépp yi nëbb woon dees na ko feeñal. mu wax ni moom déggin wi mu ci am mooy koor ak julli ak sangu farata. ndax nit ki bu ne cell ni woor naa yàlla rek a xam, kenn mënu ko lu ñu te fekk mën naa làqutu ci ab néeg naan bu màndi, mbaa mu làqutu ci ab néeg lekk ba regg wommi ku dikk ci kanamu nit ñi ni woor naa, kenn du ko mën a lijjanti. waaye nag am na bés boo xam ni buñ ca àggee yàlla mi dara umputoon ka tëju woon cib néeg lekk ba regg naan bu màndi ba noppi ni woor na, bés boobu secret boobu dina feeñ. naka noonu julli, waxtu julli bu jotee nit ñi liñ mën a seere mooy nit ki ñu gis mu julli. buñ ne kaay julli nga ni julli naa, ñoom wàccoon nañoo yow, waaye bisa ngi ñëw boo xam ne lépp lu nëbb woon sunu borom dana ko feeñal, te ka doon làqatu di wax ne julli na te julliwut bu bis boobaa dana leer. naka noonu càngaayol janaba sunu borom da koo farataal ci nit ki. bu fekkee ni dafa xas ba ni def naa ko léegi kenn mënu ko lijjanti, waaye nag bisa ngi ñëw ci kanam boo xam ne li nëbb woon lépp dana feeñ. sunu borom feeñaloon kookee la mu daan nëbb. kooku mu yawma tubla sarairu nee na mooy koor ak julli ak sangu janaba. moom la Ataa ibnu Abi Rabaax wax ci bi muy firi yawma tubla sarair.
koor mooy xaaju muñ. am na sax ñoo xam ni wastainu bi sabri wasalaati, sabru jooju koor lañ koy firee day wax ni koor la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafa wax ni kullu amal ibni aadama lahu yudaafu alxasanatu bi ashri amsaaliha. sunu borom daf ci ak mbaaxam ak yërmandeem nit ki lu mu def bu defee benn bu baax daf ko koy fulal ba mat fukk. am na yenn nat yu baax yoo xam ne bu ko nit defee sunu borom dana ko fulal ba mat juróom-ñaar téeméeri mbir, dana ko fay juróom-ñaar téeméeri yoon. waaye sunu borom ni ba mu des koor. koor nag moom man maa ko moom te maa koy fayal sama bopp. ndax nit ki mënut lu weesu bàyyi ak lekkam bàyyi ak naanam ngir man, daal di wax ni kooku moom maa koy fayal sama bopp. daal di wax ni ku woor ku ne am na ñaari mbégte yu la sunu borom dencal. benn mbégte bi mi ngi feeñ ci fi ngay doge. xam nga ni nit bu wooree fa muy doge dana am mbégte mum fa yëg, waaye mel ni mbégte mi ci des nag ma ngi koy amee fa muy dajeeg borom. saa bu dajeeg borom dana xam la koor daan jëriñ. am na xadis boo xam ni pakk boobu ma waxoon léegi ci benn xadis bi yonent bi boole woon fa koor ak sarxe ak taxaw guddi. wax ni koor pakk la, sarxe dafay koor pakk la buy dox sa diggante ak mooy yàlla. sarxe dafay far ñaawteef bu nit ki defoon. taxaw guddi dinaa fi lay dafay far ñaawteef bu nit ki defoon. mu wax ko ca xadis Muaaz ibn Jabal. waaye dafa am beneen xadis boo xam ne dafa boole koor ak muñ ak sarxe. lu ci ne mu jox ko cër boppam wax na ni koor pakk la, moom dafay dox diggante nit ki ak def lu ñu koy tere, waaye muñ ak leer la. daal di wax ni sarax nag aw lay la ëllëg, layu nit ki la dina ëllëg ci kanam suñu borom. yonent bi daan wax ni yéen waxambaane yéen gone yu góor yi ku ci mën a denc soxna, ku ci am kattan goo mën a denc soxna na nga denc, waaye ku ko ci mënut dénk naa la nga bari looy woor. ndax koor dana dox sa diggante ak lu bari ci ay ñaawteef, dana dox sa diggante ak lu bari ci ay xememteef yoo xam ni bànneex moo lay puus ci ngay am xememteef yooyu. kon daana wax ni yéen mboolem waxambaane yi dénk naa leen ku ci mën a denc soxna na ko gaawe, waaye ku ci amul kàttanu denc soxna na nga bari looy woor ndax dana la fegal lu bari. kon koor bokk na ci li gën a mën a dimbale nit ci mu téye bànneexu bakkanam. Ibn Mas'ud wax na ni yonent bi daanañ ko gaaral alquran ci bépp weeru koor. waaw weeru koor wu ne danañ indiwaat alquran mu mel ni dañ ko koy woon mu nafaraat ko, waaye at mi mu demee nag weer woowu dañ ko ci andil ñaari yoon. kon weeru koor weeru muñ la. weeru muñ la ko waral mooy ñiy woor danañ muñ ba duñ lekk ci heure yi ñu koy soxla, danañ muñ bëgg naan te duñ naan. kon weeru muñ la. koor it ni ko yàlla farataale ci nun noonu la ko farataale woon ca xeet ya ñu jiitu woon. kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum. boo demee ci tafsiru ibnu jarir at-tabari dafa wax ni ñanu jiitu woon dañoo farataaloon ci ñoom weeru koor ramadan bii ñuy woor ñun moom lañu farataaloon ci ñoom comme nii ñu ko farataale ci ñoom. ibnu jarir fi suñ borom di waxee ni wa an tasuumu xayrun lakum, ngeen woor moo gën ci yéen. foofu suñ borom dafay nattale woon jëkk muy farataal weeru koor yi ci nun, jëkk muy doon force dafa doonoon coobarewu rek. muy ku man wooral, ku mënut bis bi nga war a woor nga jël aw ñam jox ko ab miskin, lele ab miskin. loolu mooy li jëkkoon am.
jëkk weeru koor di am. waaye nag bi suñ borom mayee loolu it nga xam ni farataalagul ci nun ci force suñu weer wi it ni woon dafa waxoon ne waaye nag wa an tasuumu xayrun lakum mooy ku man wooral kum neexit mën ngaa jël aw ñam lele ko ay miskin waaye naka jekk nag newoon na waaye nag koor gi moo gën ngeen woor moo gën. nit ki bu wéradee ci biir weeru koor mbaa mu nekk ci ab tukki sunu borom may na ko mu bàyyi bis yi mu waroon woor ci jamonoy wéradi gi mbaa ci jamonoy tukki bi ba ci yeneen bis beneen bis bu wéree yeneen jamono bu wéree mbaa mu ñibbisi ci tukki bi bàyyi ba yeneen jamono bis yi ko rëccoon ci weer wi mu fay ko ci bis yooyu loolu sunu borom may na ko ci ak mbaaxam. ci biir maye googu nag borom xam-xam yi wóote ci ne waaw ndax kiy tukki dañ koo may rek mu bañ a woor bàyyi koor gi ba yeneen jëmmi jamono wala day force ci moom. am ñoo xam ne dañoo àggale ndigal li ci ni kuy tukki wërta woor ginnaaw xas na bay tukki rek koor gi dog koor gi force la ci moom dafa war a dog ba yeneen jëmmi jamono. am ñu ne déedéet dañ ko may rek ngir jàpp ndalal ko waaye bu fekkee mën naa woor it bu ko neexee mën naa woor ci biir weeru koor loolu ay wóote am na ci borom xam-xam yi. comme li ma waxoon léegi ni koor muñ lay tekki ci ay béréb ñu di ko tuddee weeru muñ kon muñ googu war nañoo xam lan lay tekki dëgg-dëgg ñu xam tuuti ci ak muñ ak ñor gum ñor ci nit ke mu doog a war a mën a taxawal def li ko boromam digal. mu mel ni muñ kàttan la gu yàlla defal nit ki di ko def ci ruug doomu aadama muy defar ay mbiram ci biir ak ci bitti. am na ku ñuy wax al Jundub ibnu Muhammad dañ koo laaj ni ko muñ mooy lan mu ni muñ mooy nga góox lu weex xat te du feeñ ci sa kanam lu weex xat nga góox ko te du feeñ ci sa kanam. muñ mooy ñu di la def lu la metti te doo wonk sa kanam sax desu ko ci xam ki mën a muñ dëgg-dëgg noonu lay mel. am na ku ñuy wax Zunnoon laaj nañ ko ni ko muñ mooy lan mu ni muñ mooy sori yi ñu lay tere ak bu dara mettee nga dal jamonoy ñàkk nga feeñal ak doylu loolu mooy muñ. ñàkk lool te kenn du ko xam ci yow dara metti lool te kenn du ko xam ci yow muñ ba li ñu lay tere nga fas yéene doo ko def loolu mooy muñ. am ñu ne muñ mooy dara di metti nga jàppe ko na ngay jàppe lu neex loolu nag day mel ni dafa xaw a jomb nii waaye nag am na ndax sëriñ bi ci jamono yu tukkib géej gi da daan sant dafa nekkoon ci ay métit waaye ci biir métit yooyu yépp nii waxuma la sax mu yem ci muñ ko nii waaye ak cant la ci daan boole ngir xam la cay mujj. kon ndekete am na ci ak muñ am na ñoo xam ne sunu muñ àgg na ci ni ñuy muñe lu metti lu neex nañ koy jàppe rek lu naqari la bu ñëwee jàppe na woo lañ ci am mooy lu metti ñëw nga di ko muñ yemoo ci muñ gi ñàkk ko jàmbat waaye dañ cee boole di sant sunu borom ci def teggim la teg loolu ab martaba la boo xam ne des na càgg. kon muñ dafa doon ci xeeti jaam yàlla ndax yàlla dafa digle tere lim digle mu dige ci xéewal lam tere it mu tëkkoo ca ci ay naqar waaye nekkite ak jaamu yàlla dëgg ci ñaari tomb rek lañ koy tënk muy bu xéewal ñëwee nga sant bu lu naqari ñëwee nga muñ ko. kon suñ borom dafay xool jaam bi jamono bu ne ci diggante ñaari tomb yooyu mooy bi mu ko defalee xéewal mi ngi koy xool ba xam ndax sant na ko ca anam gam war a sant
waaye bi mu ko tegee lu metti it dana ko xool ba xam ndax dana ko muñ ca anam gam ko war a muñ. ndekete kon ak jaamu yàlla génnut ñaari tomb yooyu muy muñ ci jamono bi muy naqari ak sant ci jamono bi muy neex. ka ñuy wax Ibrahim alxawaas nag moom dafa tënk ak muñ rek ni mooy sax ci àttey alxuraan ak sunna. jamono bu ne ngay xool li alxuraan ak sunna àtte nga di ca sax te dëggal ca loolu mooy ak muñ. muñ nag day ñaari xeet, am na muñ bu ñuy tuddee sabrul kiram, am muñ boo xam ni sabrul li am lañ koy tudde. bu ñu xoolee dinañ gis ni nit mënta ñàkk muñ, nit ku ne rek mënta ñàkk muñ, moo xam nit ki ab jullit la muñ googee mu ciy séentu payug yàlla, wala mu doon ab yéefar waaye fokk yàlla teg ko loo xam du ko mën a ñàkk muñ ndax da ci du am pexe. kon muñ moo tax ñu seddale ko ñaari xaaj def ko sabrul kiram, te mooy muñ gi ab jullit di muñ dara, ak sabrul li am it muy muñ gi nga xam ni yàlla dana teg ab yéefar lu ko naqari mu di ko muñ te muñ googee ñàkk koo sañ a bañ a tax mu di ko muñ. kon ñaari xeeti muñ yooyu moom, waaye muñ ga ci gën mooy muñ gi nga xam ni nit ki daf koo muñ ci coobarew, nga xam ni loo mën a teggi ba noppi tegoo ko, te mooy lu mel ni weeru koor ñëw léegi mën ngaa làqutu lekk ba regg naan ba màndi, waaye defoo ko nga muñ xiif boobu, muñ marwoo wi te yàlla képp tax muñuk coobarew googu mooy sabrul kiram. sabrul li am nag mooy muñ gi nga xam ni ab yéefar buñ ko tegee lu ko naqari pexe amu ca mu bàyyee ko noonu, loolu la tekki moom la ñuy tudde sabrul li am mooy muñ muy nit ci boppam dafa mënta ñàkk muñ rek. benn nag muy muñ goo xam ne daf ko coobarew, wala muñ goo xam ni force lay doon ci moom suñu ko bañ. kon jullit bi liñ bëgg ci moom mooy muñ googu yi nga xam ne dañ koy coobarew. Abubakar ni Siddiq radiyallahu anhu ci jamono bi mu wéradee, ngir rek xam le muñ ak ni ko saxaaba yi daan defe ñoom ni ñu ko daan dunde, ñëw nañu ni ko ndax duñu la indil ab docteur mu xool la. mu ni leen docteur bi xool na ma ba noppi. ñu ni ko lu mu la wax? mu ni docteur bi li ma wax mooy li ma neex laay def, inni fa'aalun lima uridu. ñu xamee ci ni kon ak muñ gu rafet la gu muñ digganteem ak boroomam, xam ni ab dogal agsi na mu nangoo ko noonu mu ko nangoo moom Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu. dañ ko ne ndax duñ la indil ab docteur mu xool la? mu ni docteur bi xool na ma ba noppi. ñu ni ko lum la wax? mu ni docteur bi nee na li ma neex laay def, inni fa'aalun lima uridu. Umar ibnu Xattaab daana wax ni ñun de la gën ci sunub dund ci ak muñ lañ ko gise, ci muñ lañ amee li gën ci sunub dund. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu da daan wax ni muñ ci ak ngëm yàlla la bokk. da daan wax ni muñ mi ngi mel ni bopp ci aw yaram, bopp ci aw yaram. bopp nag saa buñ ko daggee yaram warat. daal ni muñ ku mënta muñ amut ngëm. daan yëkkati kàddoom ci kaw di wax ni ku mënta muñ amut ak ngëm. loolu Ali ibn Abi Talib daana ko wax. ku ñu wax Suleymaan ibnul Xaasim daana wax ni jëf ju ne xam nañu na ak payam di toll ba mu des muñ. muñ mooy li nga xam ni bu ko sunu borom dee fay du ko nattale. dafa wax ci alquran ni innama yuwaffa saabiruuna ajrahum bi xayri xisaab. te mooy ñiy muñ dañuy fab seenu pay di leen ko sotti te desu ko nattale. loolu daanañ ci nettali xissa bu Sëriñ Abdul Ahad daan wax, yaakaar naa Sëriñ Tuubaa moo ko daan wax. Sëriñ Tuubaa moo daan wax ni ñetti xeeti pay moo am. daan wax ni jaamu yàlla ak topp yàlla ak liggéeyal yàlla. daal ni moo waral mu andi jasaaw ak sawaabu ak ajru. daal di wax ni jaamu yàlla mooy yi yàlla farataal ci yow, mooy julli juróom ak weeru koor
ak natt asaka ak aj màkka ak yu demee ni ñoom loolu benn boo ci def ci mbaaxu suñu borom dana la ko fulal fay la fukk dana la ko fulal fay la fukk daal ni topp yàlla nag mooy nawaafil yi naafil la ginnaaw bu farata jàllee la ngay defaat ci lu baax loolu la ñuy tudde topp yàlla daal ni loolu ak payam mooy sawaabu daal dina sawaabu nag mooy sawbu rek mbubb lay tekki daal di koy misaal ci ni nit yàlla yi nga xam ne dañoo bari lu ñuy jaamu yàlla karaama yi ñuy am ba bu ñaanee sunu borom mu nangu ko ñu dem ba mel ni ku am ab cër ci nguuru yàlla gi loolu mooy sawbu daal koy misaal ni mi ngi mel ni jaam bu topp ab sangam ba sang ba gërëm ko summi mbubbam solal ko daal ni loolu benn boo ci def mën nañ laa fay ba ci juróom-ñaar téeméer benn boo coobarew ci xeet naafile yi mën nañ laa fay ba ci juróom-ñaar téeméer daal di ni ajjuru nag liggéeyal yàlla nag dana wax ne jaamu yàlla ak topp yàlla ak liggéeyal yàlla daal di ni liggéeyal yàlla nag moom ci nit ñi lañ koy def te mooy jaxasoog nit ñi di leen dimbale ci seen i bëgg-bëgg la lay naqari ci ñoom nga di ko muñ loolu muñ googu tax na la ca sunu borom wax mooy innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri xisaabin te mooy ñooñu bu leen dee fay moom du ko nattale day tibb rek di leen xëpp loolu tax Suleymaan ibnul Xaasim wax ni jëf ju mu doon xam nañ ak payam ba mu des muñ moom xameesul ak payam lu ñuy fab rek la di sotti am na kenn ci nit yàlla yi koo xam ne daan fab aw këyit def ko ci poosam léeg-léeg mu génnee ko xool këyit wa ña nga ca bind wasbir li xukmi rabbika fa innaka bi ayunina da ngay muñ ci àtteb sa borom ndax noo ngi lay gis Umar ibn Xataab moom àggoon na ci martaba daan wax ni cant ak muñ de bu fekkoon dañoo doon ñaari gileem yu ñuy war duma faale bu ma ci téye ak bu may bàyyi ñoom ñaar ñëpp laa yemale mooy ñoom ñaar ñoo tolloo ci moom degré la naqari mu di ko muñ ak la neex mu di ko sant ñoo tolloo ci moom benn degré moom Umar ibn Xataab radiyallahu anhu am na ci nit ñu baax ñi kuñ daan wax Muhammad ibnu Sibrima moom lu ko metti bu ko mësaan dal day wax ne aw niir wu fi jaar rek la lee mu dem moom noonu la daan gise aw niir wu fi jaar la te lee mu dem kon weeru koor ci ponk yi juróomi ponk yi ñu jëkk wàcce ci la bokk ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni buniyal islaamu ala xamsin islaam ñi ngi ko tabax ci kaw juróomi keno ba ci jëkk mooy shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah ba ca topp mooy iqaami salaa mooy taxawal julli ba ca topp mooy itaa zaka ba ca topp mooy sawmu ramadan wa xajjil bayti mooy juróomeel bi kon koor ci juróomi ponk yooyu la bokk te ku mënta muñit doo ko àttan kon muñ googu di ci mënta ñàkk dama ragal ni li ci des mooy li jëm ci Sëriñ Tuubaa ak ni mu jàppee woon weeru koor ak ni mu ci daan doxe loolu dañ koy bàyyi jëmee ko ci dërsi yi ñu jëm ci kanam tuuti di tàggu mbokk yi di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu